yéene kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Abdoulaye Wade nee na gëm na ni Ousmane Sonko li ko dal ñàkk a ñor gu mu ñàkk a ñor moo ko yóbbee wax ji mi ngi ci xët mu njëkk Vox Populi ci déclaration bu mu def moom góor gi di wax ci coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr ci la xam le nañ jiital parti Pastef gi ñàkk Pastef gu mu waroon a am ci moytu moo waral ay noonam jaar ca balalal ko ak ndëgg sërëx ci ñàkk ñoram ci wàllu politique bi la ab adversaire am bu musse am doole jaare ba tëggee ko ak àdduna ay faiblesse am mu di fa mu doxlewul fa lañu ko dox ba doxee fa piégé ko ca déclaration ba moom maître Abdoulaye Wade dem na bay ñaawlu li mu jàpp ne pexe la moo xam ne dañ koo teg ngir bëgg a sànk ab adversaire ci wàllu politique la tribune nañu Ousmane Sonko ak mbambali ko topp Abdoulaye Wade njoxtu na ca piège bu ñu ko tegal la Sénégal bind ne maître Wade mi ngi gisé Ousmane Sonko ab parti mu di parti démocratique Sénégal sàkku nañu ci ay député ñu bañ a woote levée immunité parlementaire bu honorable député Ousmane Sonko ñàkk expérience gu mu ñàkk expérience ci wàllu politique moom Ousmane Sonko ci la adversaire am bu ñorte am doole bu xam ay faiblesse am jaar ba gàkkal ab deram libération nañu déclaration boobee Abdoulaye Wade def dafa gën a yokk ci xar mi karaw source ne ko moom kay problème am na ndax njiital parti démocratique Sénégal gi wax na ba tudd faiblesse yi Ousmane Sonko ndax dafa juum ca wax ji am déet yéenekaay bi nañu bu dee góor gi juumul ban xeeti faiblesse lay wax dégg nañu ko it muy wax waxi piège source nañu yan piège la góor gi Abdoulaye Wade di wax Le Quotidien nañu góor gi di Abdoulaye Wade wàll si na ci mbësum Ousmane Sonko yi waaye la mu ca wax daanaka dara ci jagul Wade sans massage noonu lañu ko yéenekaay bi bindalee ci xëtamu njëkk léegi ko nañu xamuma ban xeetu jàppale la Ousmane Sonko bëgg ak di ko wut waaye li leer ba leer moo di bu Abdoulaye Wade bi moom bokku ci ndax Wade wax na ba tudd càgganteeg Ousmane Sonko Wade tudd na faiblesse yi Ousmane Sonko journal bi nañu li mu wax ak néew te xel man ko nangu moo di li mu ne moom Abdoulaye Wade mi ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko ba ñëpp di ko dégg ak it li mu sant ay député mu di député yi bokk ci parti démocratique Sénégal ñu bañ a woote levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko jigéen ñi ci parti Pastef di yëglu ci xët mu njëkk Les Échos nee nañu seen waajur di Ousmane Sonko bu dee Macky Sall da ko bëgg a sacrifice na ko leer na ci seen kaw lay jaar ba noppi su bëggee jote ci Ousmane Sonko Sud Quotidien nañu kuréel gii di ñoo lànk ñoom it daanaka loole lañ wax nee nañu duñu toog di seetaan baa ñuy nangu ñuy sànk Ousmane Sonko ci wàllu politique Mamadou Ndoye mi newoon ci LD Sud nee nañu moom jàpp na ne li xew loxom nguur gi fi nekk génnu ci li tax ba waa parti Pastef nanguwuñoo dégg waxi test ADN yéenekaay bi nee nañu moo di dañuy ragal état bi defi pexem ba gën a taqal Ousmane Sonko ki ko taqal tuumay viol ak menace de mort enquête yéenekaay nee nañu Ousmane Sonko nee na baal na ko topp ko ci dara te it sa toppewu ko dara L'Observateur nañu moom Sonko na bu moytuwul nar nañu ko toppee ñaari mbir benn moo di coowal viol ak menace de mort gi ko Adji Sarr di tuumal beneen bi moo di tuumay appel à l'insurrection mu di woo nit ñi ci fippu ba li fi xewoon xew fi keroog L'Observateur tegal ñu ci ne procureur bi pareegul ci Ousmane Sonko li koy yot moom jiital parti Pastef moo di doyen des six di ko topp ci bii boor 8e cabinet bi di ko topp ca bee boor ñoñam yi ñuy wër ak di leen rëbb ak a teg loxo enquête yéenekaay mi ngi ñuy wax li ko waral ubbil yéenekaay bi responsable yi parti Pastef yi ñuy arrêté ministre intérieur moo nekk ci ginnaaw boole ko ki police Sénégal ñoo ngi ak ay audio ak i bagage yuy gën a dugal militant yu parti Pastef yi enquête dolli ñu ci ne démb rek am na ci ñoom ñu jàpp ca Ndar ci Ndakaaru ak ca Pikine Sénégal ay doomam feebaru coronavirus bi mi ngi leen di bëgg a jeexal yëral xët mu njëkk L'Observateur ñàkk ay lal réanimation moo tax bari na ñoo xam ne bu leen wopp ji tëralee ba ñu dugal leen réanimation daanaka yaakaar dafay jeex ci ñoom docteur Abdoulaye Bousso njiital centre des opérations d'urgence communautaire di ñu wax ci Les Échos ne fu doy waar la ñu toll ak feebar bi kaa yaa ngi gën di bari kaa garaaw yi di gën di yokk cas de décès it ñoo ngi gën di yokk source mel ne ku nañu li koy firndeel moo di ci ñaari fan yi ñu génn fukki doomi aadama ak ñett ñàkk nañu seen bakkan ci mbas mi ginnaaw mbas mi nañu wax ci sëy yi Ngoone Njaay géwél borom suma sàllar ñi ko piis duma wodd waale na photographe bii di Chon ci gàttal Chon photographe takk na Ngoone Njaay géwél L'Observateur moo ko bind ba bindal ñu ne démb ci dimanche ji ca la ñu takk sëy bi ci diggante Alassane Ndiaye di Chon ak waykat bii di Ngoone Njaay géwél Chon di ko dëggal ci L'Observateur bay wax ne dañuy soog a takkante rek waaye ñoom ñaar def na ñaari at ba ñuy génn ak léegi ñoom ñaar di Chon ak Ngoone Njaay géwél L'Observateur nee nañu week-end bii di ñëw ñoo nga jëm Dubaï ngir seen lune de miel maanaam dañuy rukki ji laalo